ci àdduna mooy xamal nit ñi lan mooy àdduna xamal nit ñi lan mooy àllaaxira baax xamal nit ñi lan mooy baax na àllaaxira ba yàlla dogal kenn ku nekk ci ñoom ci ñi àndaloon ak moom ñëpp la ca doonoon sa cër ci sa njariñ la ca doonoon lan lay digal dem nga ba teg bët njariñ la bu baax a baax baax kon mooy jëmm joo xam ne bi mu feeñee ci àdduna ba niñ ko mujj a gis ba suñ doon tey jii ñu toog fii ci boobu ren naxut kenn sëñ Tuubaa duy nax sëñ Tuubaa du ay dóor sëñ Tuubaa du ay wax moo tax ñi jàpp ne projet àdduna la dañ koy dem ba di ko jaagaleeg lu bari waaye képp ku dëkk ci réew mi war ngaa diiñ war ngaa am sago war ngaa nekk défenseur sëriñ Tuubaa war ngaa nekk ambassade sëñ Tuubaa yoon wii lii nu sëñ Tuubaa indi ni mu nekkee projet de société ni mu nekkee ndimbal ci suñ diggante ni ci lépp social loo jàpp luy baaxal àdduna sëñ Tuubaa def na su ngeen gisee les grands rechercheurs ñi nga xam ne ay rechercheurs lañ dañuy gëstu wala les grands penseurs wala historiens yi ñi nga xam ne dañ lay wax ne la barab sàngam nanga ma fa ne boo demee Inde boo demee barab sàngam ñoom ñëpp d'accord nañ ci ne xalaat yi sëñ Tuubaa samp ba fii tey agsi fii mën naa yor àdduna ndax lan mooy àndut ak noonoo àndut ak jubóodikoo àndut ak warante àndut ak dara sëñ Gumba mii de ci pénc la jóge bërki dem wax naa ko fee ca ndaje mañ doon ndaje cekkeen gee ni laa ne ñun ñi fi ñëpp ñun ñi fi daje ñun ñëpp ci pénc lañ jóge boo demee Njaayan gee pénc la soo demee kër maami kii pénc la ay tafsir doo nga fa nekk nga dem Mbakol fekk ko fa nga dem Longoor fekk ko fa nga dem Cilla fekk ko fa nga dem foo mën a dem ci réew mi ñooñu nag sampoon nañ ay dëkk amoon ñu bind ay kaamil amoon ñu bind ay téere dafa amoon lenn képp lu ñuy wër ci sëñ Tuubaa la ko suñu borom def lenn rek la ñëwutoon daanañ kaangal daanañ tëral xam ngeen ni mu xadimatu kooki fan lañ ko binde kooki gi te booba xam-xamu grand-mère moo raar ba maam Tafsir Mbàkke maam sëñ Mbàkke sëñ Ahmad Ndumbe ki nangam Jóob sëñ kooki Maxtaar Ndumbe dem wuti xam-xam booba daara ja ba mu ko fa bàyyi kan moo yoroon kan moo téye woon daara ja ba mu dellu si mooy Maamar Mbàkke lan moo tax ba mu dikkee mu ne barke ba Maamar Mbàkke yóbbu na ko mooy joxu ko woon ay dépense waaye fexe na ba daara ji tasut kon xam-xam ba ak pexe yi tax dara taxaw loolu lañ tuddee al moom ngeen di gis bu sur ko mel ni ma sëñ Mbàkke Abdourahmane di ko wax al ibada wal xidma mooy jaamu yàlla ak liggéey sëñ Tuubaa yaar yëf la yu bokkul léegi sëñ Tuubaa daf ne dafa am ko ko laaj ne ko man de soo nekkee ab taalibe murit liggéey bi ngay liggéey sëñ Tuubaa ak jaamu yàlla bi lan la sëñ Tuubaa tontu pour wax la ne leen lépp la sëñ Tuubaa def waaye ñun fi mu ne jamono léegi jàpp nañ ne murit gi mook projet àdduna yéeyam ba tax na mën nañ la ca nax am na ñoo xam ne moo tax ñu ne jërëjëf wutub sëriñ wala boog jàpp nañ ne duñ wutub sëriñ te fi nekk teguñ ko fenn maanaam àdduna booy teg dara fenn day fekk nga gëstu ko ba mu wóor waaye da ngay dem sa morom képp mu daan ne ah jamono léegi ji daal sëriñ si nangam day gis benn waaye rek de léegi nag sëñ Tuubaa daal ko toon ne ko xanaa képp koo xam ne kii da ngay jaamu yàlla ba mu àgg ci jaam def nga say farata daan amartukum bil ijtihaadi fii ma amartukum bihi aw fii bila xufulin anhu wa nahaytukum an kulli ma la faidata fii daan ne li ma leen digal dama leen digal ngeen nekk ci te farlu te bu leen ci sàggan lépp loo xam ne amul njariñ tere naa leen ko déglu loolu de lépp lu amul lu fayda nekkul tere naa leen ko loolu lii ñi jàng nga xam ne ñoom dañuy jël message bi dem waxalaat ko ñeneen waaye ña jàngul xam nga lu mu leen wax da leen tombal benn bés ne leen fulla ak fayda daa leen xam ngeen luy fulla ñu ne déet mooy fulla foo dégg lu baax dawal dem fekk daa ne xam ngeen fayda ñu ne déet mu ne fayda fu ca lu baax yem ci moo tax ñaando na moom duful borom penc mi du def kon la taxoon mu jeexal jamonoom ndekete doon topp sëñ Tuubaa alxuraan taxul dafa mokkal alxuraan ba noppi xam-xam tax dafa jàng ma xam-xam ba noppi daa am lu mu doon wut ci yàlla xam nga ne ku dem ba suñu borom wan la dëkk bii fii nga dëkk nii wax la sa cër jot na demal jëri ko waaye sëñ bi kon kay am nga cër ci suñu borom waaye nag léegi ka lay jox sa cër nag
loolay mbir mi foofu la nekk loolaa tax Sëñ Tuubaa daan wax ne faaza muridun xaadahu llahu ila taalluqin biya wa yaxsabi illa ku yàlla dimbali la wax ba wommat la ba teg ci sama loxo ba teg la ci sama loxo nee na la nga doon bëgg am nga mu mel ni tey kenn dafa nekk lu tax mu ne xosto mu nan lay sa tura li xëyri mu ne yàlla dafa def ci man yiw ak lu baax loo xam ne laa tura li xëyri yi daan ne mu'jizatan baanat li usmi xëyri daan ne nag day kéemtaan yi jógee ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam fu ko waay di wëri doo ko fa gis loolaa taxoon kat mag ñi bàyyi seen penc ñëw moo tax sëñ Moussa Ka ne juddu pir melaw mbaakool safut doomi jaaram ñi ne seen tànj yaa daa waaf di raamal Sëriñ Tuubaa ay na defe ne mag ñi dañoo ñàkkoon fayda ñàkkoon fulla mag ñi ñoo ëppoon fayda lu yàlla sax ba ci ñii ñu tuddee ay ceddo sax booba gouvernement moo fi amut booba ñoom ñoo nekkoon ci comme tey politique bi ñi ci nekk noonu rek la mel de bul jàpp ne tey politique bii fi ne ak ñi ci ne wuute nañu ak ñooña déedéet benn rek la soo demee Kajoor doo fa fekk benn monument benn kii ni ñu koy waxee ci église buñ fa samp di ko fa jàmm Lat Joor Ahmadou Yàlla Jóob mooy maamam Ahmadou Yàlla Amadou moo xuruja xare na Amadou moo xuruja te mi ngi ci armée ni Tuubaa yi waaye ba mu gisee Sëñ Tuubaa nu mu def waaye ma wax leen ni leen Sëñ Tuubaa du gan ci ñoom nit ki day jàng l'histoire réewam keroog bi tubaab yi man ma ne ba Lat Joor génn Kajoor nan la def daa dem boo ko maa ba jox ba fàtte lan ak ab dëkk la fa sanc tuddee ko jàmm gën Alburi mu ndaw nii ngeen gis booba xale la nijaayam la ndax Seynabu Jóob ko jur Seynabu ab yëfër la du mu yëfër damel Amari Ngoone ma nga xam ne 33 damel yëpp ci moom la jógee ak boo demee tey jii nga dem Jolof de ka fa njëkk sanc kii bu muy Ahmadu Njaaja nekk Fatimatu loolu ay turu yëfër la Ahmadu ba tey moom la ñu tudd gis nga nit du nax boppam réew mii mag ñi ko liggéey fii ab yonent ñëw fi di fi fetal ñun nag bu ñàkkee fayda ba jàpp ne Afrique dañ cee tardé suñ bopp la ndax ñun dañ ñoo ñee ñu bëri dañoo fi ne réew yu bëri yu yàqu xam nga lan la ñëwut mooy mag ñu mel ni Sëñ Muntaxa mii tey xam ne fi lu lii kat suy dox fa lay jëm nga teel koo kar daane te ngay daje jamono nga wax te lam ko ci wax pour wax la ne la ab buur naka jekk moo daa daje ak ab yonent waaye dem leen ci alxuraan fi mu ne yàlla daraan dogal bu yónnee bi yónent ci banu Israël daal di jël benn buur ne ko kii seen moom kii mooy seen buur kon àdduna ak alaxira ñoo ànd Sëñ Tuubaa nag naxut kenn ci àdduna naxut kenn ci àllaxira te moo ne fi ne pacte bi dox suñu diggante ak moom bu ñuy jébul lan la ñu wax sëñ bi jox nañ la suñu bopp àdduna jox nañ suñu bopp àllaxira moo tax fu nit ma sa nekk ci ndigalam nga fa nekk mag ñi nag loolu tax ñu waaw ñun nag dañuy jël suñuy pexe jël suñuy lépp dañuy dem ba mënta ñàkk sëriñ bi soo ko xam ne ñoo ngi ci dara bërki démb rek maa ngi gis xam ngeen lu ñaaw lii ñuy nattali fii ci xew-xew yooyu da xew daal moom xool lu ko jar ci àdduna dara tax loolu topp ay ñii laa mer rek mais waroon na fa mën a bañ a lu ñu war a mën a rek la tey ñaawteef baa ngi ne wenn kenn xamul fu mu jëm xëy na ñu ci bari fàtte nañ ni ndax nit ki boo ko dee yilif ba nga yilif ñëpp gis nga dafa am ay benn yoo xam ne ay tànneef lañ ay royeef lañ li tax ma tudd Sëñ Muntaxa dama cee jubloo wane ne ñun ñëpp ku ne ko yéene woon mu nekk Sëñ Tuubaa loolu ñëpp ko yéene xoli murid yëpp loolaa tax keroog bi ko yàlla defee Sëñ Tuubaa ñëpp ko nangu lu tax mooy dafa servir yoonu murid day am koo xam ne dundut affaire kër képp koo gis muy dund affaire kër ku tuuti nga Sëñ Tuubaa du kër Sëñ Tuubaa dafa wuutu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Sëñ Tuubaa fi ko yàlla teg daf ne raama Rasulullah min ilaahi kaw nii xadimahu wa abdullahi sëñ bi looloo gën a rëy garaatub abdullahi wa xaadimu rasul mooy nga nekk liggéeykat ci nit ñi moo tax fu mas a nekk dafay faj ay aajo ndax nit ñi dañoo am ay aajo te kuñ defee ne mën nga ko faj rek ci ñoom la ñu daan def kon nag Sëñ Tuubaa ne ko wattandiku leen lu amul fayda bi mu laa samati ta addum na ngeen saxoo ak teggin fii kulli shay'in ci lu ne wa nahaytukum ani taswifi bu leen nekk di ñig ni nga tey suba la ngoon man daal dinaa dem ci sëñ ba dinaa siyaare ji danaa julli dinaa dem seeti sa maam danaa topp tiktok ba topp nangam ba loolu baax nee na lépp lu baax gaaw leen ci jëm dégg nga taal la moo wata adda boo Sëñ Tuubaa nee na sàkku leen xam-xam te sàkkuy teggin daal di ñu bindal téere teggin xoolal téere teggin bii ñu bindal foo ko doon wër tey gis ku la bëgg a laabiré ba defal la téere boo xam ne boo ci daaree ami teggin ay sëñ bi ñun bu nax suñu bopp nag wallaay buñ nax suñu bopp barki démb laa ci def benn vidéo boo xam ne xoolal fi muy natt naan lay sa sujaaw
ladi yaxmi fawaarisahu yawma tiaani isaamal xarb tastailu lakinna man xadda tarfan warsana xadaman anil maasi fasaakal faarisul batal ñu ne jàmbaar di nekkut ci yor sab xeej war saw sàll mooy naaru góor wu rëy daal di jëmbalu ci biir xare ba bu bésub dëbbante jotee ngay dëbb di jam di gaañ nit ñi ñu ne ko fan laak jàmbaar nekk mu ne téye sa geño ba doo mooy yàlla téye sa tànk ba doo dem fu lu yàlla araamal téye sa bët bii doo ci xolu yàlla araamal nee na kooka de fasaaka kooka alfaris mooy jawar ba albatul mooy jàmbaar de mu ne ako wér wax jaa wér xoola tey xale yi nga xam ne ligg si rek a leen taxaw na jóg ñoom ñëpp daam nañ tey ligg si lu mu doon su la toroxal àddina ji da lay toroxal àlaxira yàlla nag boo def jullit mu namm soo lëggatee gi si biir nga am safaan ba léeg-léeg dana la teg dara fii dana la teg fitna fii ci àddina moo tax sëñ Tuubaa ba muy wax mag ñu ne leen kaay leen ma layo gi yéen fii njëkk ñuy dem àlaxira moo ne def na ko benn bés bi ci njariñ keroog la leen di wax naa leen ñi aju ci man tey jaamu yàlla di ma liggéeyal yadd xoloonal jànnati bi xëyri xisaab bi nee na moom ku xam ne yàlla li ko defal yàlla defal na ko nga nangu loolee ñëw aju ci moom doxale ko sa digganteeg sa borom muy sab sëriñ di sa kilifa nee na ngay jaamu yàlla di jëfee ndigalam nee na yadd xulul jànnati bi xëyri xisaab da nga dugg al jànnati di sul xisaab daan ne ku aju ci man nangu loolee di ma liggéeyal muy jëfee ndigalam te doo jaamu yàlla nee na da nga dugg aljanna waaye ñàkk a jaamu yàlla gaa tax bala ngaa faatu suñu borom dana dindi loola ci yow dana ko sàpp ba mu sa wecc loolu Sëñ Tuubaa ko wax ñaar ñee ci des nag yàlla na ci yàlla musal moom te nga xam ñoom daf ne kii moom mi ngi ci fen wu nëbb ki ci des mu ne moom tabarkal kon léegi bi nga ko waxee daan ne nag liggéey nag bu dee tataw mooy lan coobarewu comme ni ngeen joxe defee naafila l'islam sax am na coobare léegi bi ngay coobarewu mooy julli ak sikkar nit ki ne ko ndax mënees na ko def ci lu dul ndigalul sëriñ lan la sëñ bi def daf ne innal ibadata isa kaanat mimma warada bihi kitab wa sunnat fa yajuusu lil muridi al amalu biha doona isni say xii kon sëñ Tuubaa ndax dox na diggante jaamu yàlla kenn fi ne jawaab ji boo ko yoroon tey fii sunu jamono toll ak réseaux sociaux yi nu mu toll nit wax la nga ne sëñ Tuubaa nee na jaamu yàlla lépp lu rot ci téere kitaab wa sunna kon ñi jàpp ne ñoom ñooy dund sunna léeg-léeg da nga dégg ku naan dégg naa benn sëriñ bu wax fan yi naan waaw sama benn xarit boo xam ne dama ko daan fekk ci benn kërub sëriñ ñu dem ba mu yàgg loolu mu ñëwaat fii seet si ma may nuyanteeg moom mu ne man kat damaa génn télé ma ne woon léegi maa ngi ci sunna ma ne ko lu tax mu ne ma avant sëriñ ba di faat ndax da daan def ni saay-saay bu ñëw mu far maanaam boo dégloo waxin wa da ngay xam ne dafa inventé loola yàlla ko dogal moom dafa mel noonu ñi ko xamul na xamuñ ko waaye man dama ko xam ci physiquement jëmmam ndax suñu boobu Mbàkke ma nekkoon isin daf ma daan yebal ca moom booba lépp luy dajale mbooloo def na ko daj regroupé imaam yi nangam lu ne léegi nag ñàkk mbooloo googa te doom doomi soxna te dëkk juddoo fuñ xam léegi loolu mën na laa dugal nag ci ak soxar moo tax yàlla de min sharri haasidin izaa hasad yàlla na yàlla musal ci iñaan te bu iñaanee léegi yow seet nañ wax ji léegi waa ji nee na ko damay dund sunna te moom ak sëriñ la léegi lu tee mu ne ko la nga nekkoon sunna la léegi waa ji daan ne ko damaa gis ne dafa am ñoo xam ne sëñ ba da daan am taalib yoo xam ne dañoo jub di jaamu yàlla waaw léegi waajoo di jóge fa lu tee mu dem ca taalib yi jub jaamu yàlla rek mu jax seppal kon nit léegi dana wax loo xam ne fii ne boo ko ca toppee ci xel la tëral bu ko waxoon sama kan nga ne kon waa ji juum na mu ne ma ne ko léegi ginnaaw xam ne ne taalib yii moom dañoo baax di jaamu yàlla léegi yee moom dañoo nekk ci lu neex nee na su ñëwee da leen gan ñi fu ñëwee da leen di boole ak jigéen ñu leen wér servir ñuy fo ma ne ko léegi kon wàll ga baax moom lu tee mu dem ko kon kay benn lu tee si taalibe ya ne ci lu baax lu tee ña ne ci lu bon roy leen ñoom itam kon amuñ sunna kon beneen bi ci mooy sëriñ ba mu am na lu baax ndax du ñun digal ñu baax ñoo baax ñee bon tey ndegam iblis ba mu bone yàlla génnewu ko ci àdduna yonent yàlla Muhammad ña naafiqoon ca Madinatul Munawwara naafiq laa wax de te innal munaafiqiina fii darakil asfali mina naar la yàlla wax keroog ba Seydina Jibril jógee ca kaw ne ko diw mii mu ne ah diw mii mu ne ah diw mii mu ne ah mu ne ko ñi ngi kaalaw di dugg jàkk di julli di jàngal ko ay naafiq lañ ay naafiq pire yonent bi ne nga ne Seydina Jibril ne ko ay naafiq lañ yonent bi nag am problème ndax ñii kat rus nañ leen penc yaa ngi ne diw fii la dëkk diw fii la dëkk mu ne ko waaye boo ko wax kenn bàyyi seen diggante ak seen borom daal di ko ñu wax Xusayfatu al-Yamani daan ne ko sama borom de wax na ma ne ma diw mi mu ne ko diw ñëpp ay naafiq lañ Sidna Omar topp ko ci xam nga moom dëggal kat la boo ko waxoon da leen koy wax topp ko ci guddi topp ko ci bëccëg ne ko da nga ma koy wax mu ne ko déedéet ndax yonent bi moo ne moom
yàlla bi mu ko waxee Jibril daf ne ko maag yow Xusayfa ba ma koy wax dama ko wane ko maag yow ak yàlla boo ko keneen xam kon nag man it yoon defut ne naa ko wax kenn lu yonent bi dem sama ginnaaw mais xool te yàq dari léegi nag si naw ma teg benn plan bu mën a décortiquer loolu mooy lan mooy ku faatu bu ca Sidna Xusayfa demee ca jullee ga mu xam ne kii dinaa fekk ndax alxuraan moo tere yonent bi ne ko bul jullee kenn ci ñoom bul jullee kenn ba tey sax bul taxaw ci bàmmeelam ndekete kon kay ndeke nit ku baax jullee nit ak taxaw ci bàmmeel kay mën a dam kon suul fahmi bi nekk ci alxuraan nga xam ne ñenn ñi dañuy ñëw naan la waaw man daal ab jullee ak nangam wàññiwul dara parce que te kat gis nga kala koy wax soo demoon tey këram nga fréquenté ko maanaam nag damay bëgg li ngeen di dégg seen si ngeen dégg wala ñi ngeen dégg ñuy wax ñu jaaxal leen da ngeen di fexe di déplacer dem seen kër ba ngeen gisee ni ñuy dundee kon ngeen xam ne yéen a leen gën àdduna yéen a leen gën àllaaxira du leen seen morom sax ndax wax dëgg yàlla jaxasoo naa ci ñu bari waaye man de gisuma ci lu ma jaral ñeel nit man gisuma ko ci bu dee sikkim nag yaa xam man sikkim boo ko guddaloon ba say oom yaa xam bu dee sa mbub boo ko këttoon ba say dojar yaa xam loolu taxutoon yonent bi di wax ndax xam naa ko kon nag jamono yi am fulla moo jot maam yii nu jur ñu mel ni tey borom penc nii nuy waxtaane exemplaire la ci roy ndax kat bu ko neexoon tey ba muy wuti xaalis nga xam ne moom dafa doon def pour wut teraanga ngay liggéey ngir gëmmu yàlla jaamoo ko yàlla nekk ma ci suuf yàlla wan ko lam ko daan wan waaye sëñ bi loolu kay doy nëb cër koo xam ne fii nga toog di yàgg am ku dikk ne la nijaay ndax da nga dem Touba fii la toog koo xam ne ci ku ko jegele ku jigéen nekk ci ginnaaw permis daan ne ko nijaay da nga dem Touba mu daan ne xéexée fekk nag moom tijaan la mu daan ne sama tijaan bee bëri solo loolu ba mu waxin la rek daan ne xanaa xamoo ne man danaa dem Touba ñaar fukki yoon ak juróom-ñett ci bés bi nee na dana dem sëñ Touba lu man ñaar fukki yoon ak juróom-ñett lan la waxoon ki nekkoon njaarim la lan la ko fa waxoon démb rek ñu ngi koy waxtaane déedéet place Mamor Diarra mi ne ko bul di fanaan Malick Fall lu mu ko wax ne ko bul fanaanati fii ndax guddi dafa am ñu fiy ñëw ñu ngi soxla barab bi te guddi leen fiy ñëw mu ngi noonu sëñ Aliou Sow mii dëkk cawen bii da daan wax ni leeru sëñ Abdoulaye borom dër bi day jàpp ni bu jógee fii jëm njaarim ku ne ku xoore war nga ko mën a gis loolu la yàlla mayoon ñooñu te ñooña taalibi sëñ Tuubaa la kon nag sëñ Tuubaa moomu inna allasi min al ilahi xostu raaba anil kawni wa fii fus sëñ Tuubaa dum xel mayu yàlla la moom sax daf ni lastu asukaban fii kaw ni jaaral ba di ajaban fii kaw ni moom sax xam ne kiim tane sunu borom la ndax yàlla doonoo ab yonent ba noppi yàlla jox la loo xam ne tey ñeetuloo kenn waaye nag moom ba mu ko joxee jumtukaay daf ne ko liggéey rasulullaay kon kër sëñ Tuubaa kenn waru faa nekk di suufee rasulullaay kër sëñ Tuubaa kenn waru faa nekk te ne man du ma jaamu yàlla kër sëñ Tuubaa kenn waru faa nekk doon am njambar ndax fii de góor ñi ko sanc sëñ Tuubaa daan ne leen kenn ku nekk na nga wut foo nekk ndax kat kilifa boo amee sa barabu bopp danga wéet sa baat ku ne mu wutal la barab nga sanc ko mu léemu loola ko ba ci maam Thierno mii nga xam ne 1912 bi mu ñëwee soriwut ak bi mu ko joxee ndigal mu dem muy daaru mooti gi sëñ bi xoolal tey daaru ni mel xool dëkk yu ni mel kon na ngeen yëg ne jëf liggéey sëñ Tuubaa jeexitalu liggéey sëñ Tuubaa mooy li war a mooy li mën a doxal adduna tey fu dëkk bi toll doxin wi moo ko fa indi sëñ Muntaxa mii ci jataayam mu defal ñu fi daara ju toll ni muy ab université liggéey ko ba mel ni mu war a mel xam nga lu tax mu def ko mooy daa xam ne ndaw yi ku doxul seen diggante ak liñ foog mooy jàpp ne ak murit xam-xam bokk ci te sëñ Tuubaa ko waxoon ba santaane nañ ko wutal waxoon sëñ Muntaxa xaban wutal ma fu mën a def ay téere ndax damaa bëgg a wut daara joo xam ne ku bëggati xam-xam doo fi jógee dem fenn fu mel ni Mauritanie di jàngi ku bëggati jàng fii nga toog ba jàng li nga bëgg a jàng aw xeet suñu réeree ci xam-xam dañuy réer ba faaw mu xam ne nag loolee kon na fexe ba defal sëñ Tuubaa loolee mu def xeetu nga xam ne baatu raw du royaaxin jooju wax nañ ne sëñ Tuubaa ko mébétoon ca daara joojee kon nag mu defal sëñ Tuubaa daara moom la ko yàlla jagleel mu liggéey ko daara jooju noppi ñun ñëpp ñu dee ci teg suñu bët kon nag war nañoo gën a góorgóorlu kon jëm ci am njàng ndaw yi
jàng leen te watandiku ñu tuddati drogue bii gis nga boo gisee état bi fan yii ñu góorgóorlu di ko xeex mooy dañoo dem ba xam ne li leen jafe nekkul fenn fudul jëfandikoo gi ñu jëfandoo yàmba ñii ñu ngi ci yàmba ba ñii ñu ngi ñu ngi jëfandikoo li ñuy fóon ñii ñu ngi gis nga soo demee Amérique am na beneen buñ génne boo xam ne boo ko fóonee day mel luy exploser sa bopp da ngay juutu soo nekkoon tey nit ku baax la nga war a jariñ sa baay doo ko jariñ doo jariñ sa baay doo jariñ sa yaay doo amal njariñ sa société dootoo amal njariñ seen tubaab kon nag loola. asalaamaaleykum mbokk yi. ñu ngi tudd Serigne Touba ak njaboot ak Serigne Touba ak teew ak Serigne Touba kenn ku ne war ngaa addi jox ko koy laaj. sëñuñ kenn lu waay man kenn ku ne fa sa doolu toll nga joxe te amari day joxe nañ joxe. jërëjëf dégg nga kon war nañoo xam ne am nañ warteef da ngay gis fii dañ naan xale Touba yi dawal ñu naan gawar gi gawar mooy la man mii sax dawal naa saret root naa ci jaay root laa la mais ndax daf maa taxawoon man la ñeme ma ñeme ko déedéet gone yaa ngi fii musique la ñuy teg walbati ko dañ leen di nax di leen tuxloo léegi nga doon xale bu ndaw war a jànguloo ñu nax la dina suyale bob yi mooy yi ngay def nii est-ce que mas ngeen gis pa mag mu màgget dem ca boobu di ko jox dépasse amut ay nax la gis ngeen képp ku rey eseloo ngay tux te Sëñ Tuubaa nee na képp kuy tux mbaa ngay mooy tux cigarette mbaa ngay jëfandikoo naan mbaa ngay jëfandikoo lenn lu aju ci loolu na nga yëgal sa bopp ne yaa ngi jëfandikoo lu xaraam nee na kenn wërta toog di gàttal say cër gàttal sa col kenn wërta toog di génne sa ogas nii da koy tere nii ogas loxo génne sa jumbax da koy tere rawatina nag bañ bëggee tàmbalee pe xam ngeen fan lañ tàmbalee près de corps gis nga près de corps bi mu xewee ci ñaari mode yi ñuy ñaw ci jigéen ak góor bu njëkk jigéen bu masaan sol pour sol lu tàmpe ci ay yërëm da koy rus tey nag sol ga gën a rafet ci ñoom mooy sol ga gën a xat ci yow góor nag moom rawatina góor gu sol yëreem nii wala muy ruggi ko loolu mu musiba la woon tey gone yi rusatuñ tey submi sa maanaam ruggi sa tubéy di dox léegi nag yëgoo ne tubaab ba nekk ci bitim réew moom daf ne man danaa fexe ba xale yi Sénégal yi rawatina xale yu mel ni Touba kañ jëm muy Sëñ Touba danaa fexe ba indi leen loo xam ne danañ jàpp ne loolaay dara ñu den la nax nag amoo fulay tey xool kooka nga wan ko ne ko yow de dangaa amul li ma am moo tax gis nga milliardaire ba nga gis tey Bill Gates doom bu jigéen la am tey doo xool doom bu jigéen bi gàcc gi ko ci yàlla teg multimilliardaire la milliardaire laa la wax de am na koo xam ne am na sept milliards de dollars benn ingénieur la daa dem ba bi muy feebar bu mujj faatu dafa nekk ci hôpital ba mu yàgg mu wax assistante daa leen woo ñëw mu ne leen tey de sama place bii ma toog su fekkoon ne mën naa koo jaay kenn jëndal ma ko sama xaalis bi dana ma jaral ma jaay lépp kon luy alal du dara daane leen sama lalu hôpital bii tey dara kenn mënu ma koy jëndal man rek maa ci tëdd daane leen kon nag maa ngi soog a yëg tey ndey su ma dellooti waan del si du ma bàyyi samay ndey du ma bàyyi samay mbokk du ma bàyyi sama xarit yi ma xamul dégg rawatina nag ñun ñi nga xam ne ñun dañoo am ndey am bàyyi am bàjjan tubaab bi dem France gii yow ni nga mën a toogee daal ne sama kër maam ñun amuñ ko moo tax ñoom lu bon li ñu def rusuñ ko yow nga dugg ci biir réseaux sociaux yi daal di gis ko ñu toppandoo te waxtaan ko def leen attention de yéen a ngi soog a xam ne ndekete ku def ci sa portable dara ba 2012 ñu ngi koy génne tey ji naan diw waxoon nga message bi ay nax la de wattandiku leen réseaux sociaux yi wattandiku leen YouTube wattandiku nangam xool gi nga koy xool nag moom bu dee Sëñ Tuubaa daf ne soo ko dee xool ak mooy yàlla la soo ko dee déglu ak mooy yàlla la te day lëndëmal sa xol te sa xol lëndëmee du am basira te ku sa basira lëndëm da ngay bëri bàkkaar leer ga war a sax ci yow nga àgg ci yàlla loolu dala koy xañ kon nag nañ leen góorgóorlu bu baax te dellu siwaat jëlaat suñu exemplaire bi nu yàlla jox muy Sëñ Tuubaa mii ñëpp war a góorgóorlu nag ñëpp war a góorgóorlu dëgg la message la boo xam ne bu ñu ko dee wax dañ koy wax jëmee ko ci xale yi wala taalibe yi ñëpp waaye ba ci ñëpp nag ñëpp war a góorgóorlu kilifa yeeg ñëpp rek kenn ku nekk góorgóorlu waat jëlaat taalibe yi wuufaat leen xam ne kat seen xol àdduna jël na ko léegi kat kenn warut a toog nag di yem ci say taalibe kese ku xam lu baax fi mu ne nii war nga koy wax di ko tasaare ku gis koo war mën digal ko ku gis koo mën a tere ko ndax tariqatul adabi rahmatu saqir kal ab wal ubni wa tawxiiru kabir loolu Sëñ Tuubaa waxoon yàlla na yàlla boole dimbale ñu fekke déwén yu bari
xëy na message bi ku ko déglu rek di nga xam li tax ba ñu ngi ko doon def fii ci Touba Boborel ngir bésub sëñ Gumba Sall bii di ko fàttali ko waaye la tax ñu jël ko noonu rabbee ko niñ ko rabbee mooy ñu bëgg a wane ne que nit nu mën a toll ci yàlla nit nu mën a toll ci yàlla ak cër boo mën a am ci yàlla sëñ Touba mën na laa dimbale te it ku yàlla boole ak sëñ Touba ku juddoo ci boor bi ci anoor si da ngay yëg ne yàlla dimbale na la ba nga juddoo ci boor bii su la yàlla dimbale na ba nga tukki ba nga doon mag ci ngay soog a xamee ne ndeke kon man yàlla defal na ma xéewal soo ko xamagul nag àdduna da lay nax fexe leen ba bu leen àdduna nax lii ñuy tuddee ak gawar ak welo yii mi ngi yóbbu lu bari di yàq lu bari bàyyi leen saaga bàyyi leen xeex bàyyi leen yàmba bàyyi leen tux dem leen ci daayira yi mokkal leen xasida yi jub leen baax leen doon leen borom yi xam-xam àdduna boo amee xam-xam bokk ci ñëpp jàngi leen defal nañ leen université am ngeen royukaay si mun taxaa doy na sëkk royukaay yooyu ñu ngi siyaare suñu yaay sëñ Mbay di siyaare sëñ Ibra di siyaare mboolem ñu ne ci penc mi rek di siyaare sax Modou Basir nii moom sëñ Muntaxa ak sëñ Modou moom sëñ Mutlaan ñi nga xam ne tubaarkalla at mu jot ñoo fi daan bokk di teew ñi